su ko defee ñu ubbee waxtaan wi lu delluwaat ci wàllu tabaski ak lanu ca war ak lanu ca warul rek ñu bàyyi ko xel ndax tabaski moom dafa mujj nekk lu diis ci nit ñi te yàlla diisalu ko ci ñun waaye nag ñun ñoo ko mujj diisal ba mu diis goo xam ne bu ñëwee rek da ngay yëg ne lu bare ci julli di seen fit day ne ca kaw lu tax seen fit di ne ca kaw parce que dañuy jàpp ne duñ ko mën a matale duñ ko mën a def te loolu jarul tiit ñàkk a mën a tabaski warul jur am tiitaangi ci nit ki ndax yàlla forcé wu ko kenn daf ne ñi ko mën la ko togg maanaam ñi ko mën la ko teg ñi ko mënul duñ am benn bàkkaar ci ñàkk a def tabaski duñ ci am benn bàkkaar xëy na nag li muy tolloog mooy doomu aadama yàlla def ko mooñaale kersa donte kersa gu jegante ak rëy ndax kersa ak rëy seen frontière dafa jegeñe bare na lu nu tudde kersa fekk rëy la waaw waaye ci wàllu jaamu yàlla moom tële am kersa amu ci jàng nañ ci sunna ne am na benn at ci at yi yonent sallallahu alayhi wa sallam ñaari tabaski la rendi daan ne yow sunu boroom bii day sama tabaski la jaamoo naa la ko beneen bii ci des nag defal naa ko tabaski képp kuy ñëw ci sama xeet jamono njett la ba mënoo tabaskil naa la kon coono jeex na kon mbir mi nekkul problème ci côté diine waaye ci côté aada la nekk mooy lu tax ñépp tabaski wuma lu tax ñépp rendi te rendi wuma boobu laaj nag yàlla tegatu la ko léegi da ngay yëg ne yow yaa ko teg sa bopp te wax dëgg yàlla sa añu kër yoonu kenn newu ci ku mu neex toggal sa sombi yoonu kenn newu ci ku mu neex toggal sa laax yoonu kenn waru ci nekk wala ku ci yoonam nekk ku waane la parce que la nga añee sa kër la mu añee këram la am yoonu kenn warul nekk ci añu diw rawatina nag muy loo xam ne domaine yàlla la muy domaine wërsëg moom dof dong nga koy ndamoo parce que du ay pexe bu doon mayee wërsëg kenn du ñàkk mais yàlla mooy tànn ñu ko soob mën na dugg sax ci kër fekk fa fukk jox ca kenn képp xañ ñépp donte def ko séddaleloo nag te effort bu kii def ba am rek ñi ci des def nañ ko waaye mënuñoo am daal xamuñ waaw nga xam ne mbiru yàlla la loolu nag ku ca ndamu doo nit parce que du sa mbiru yàlla la kon su ko defee tabaski ñu wàcce ko foofu mooy nu woyefal ko yëg ne ñàkk koo def du gàcce du bàkkaar waaye itam toujours ñuy communiquer ci tabaski xar yi mën na tax tabaski jafe tabaski bëy tabaski xar mu jigéen tabaski nag lépp mën naa nekk réew mii ñu toll réew mii ñu nekk Sénégal gii tabaski fi bëy ak a jaadu ñu bare seen mën-mën ci bëy la toll loolu mooy dëgg tabaski fi xar mu jigéen ak a jaadu li ëpp seen mën-mën foofu la toll tabaski fi nag ak a jaadu ndax lu bare ci mën-mën yi foofu la toll xam naa di nga ne ku mënul xar nooy mëne nag bénéfice bi nekk ci tabaski nag dafa newul ci xar parce que xar duñ ko cotiser te nag mën nañ ko cotiser waaw soo amee groupe nit yu yëg ne ñoom amuñu njëgu xar amuñu njëgu bëy te bëgg nañoo tabaski nit ñépp mooy bëgg nañoo togg ndawal nit ñépp sañ nañoo cotiser junni jënd nag ñu jënd nag rendi seen nag saam ko ku nekk jël sa saam togg sa ndawal tabaski mën nañ ko cotiser mais bu dee ci nag bu dee ci xar nag duñ ko cotiser su ko defee loolu itam ay buntu la yoo xam ne
foog ñu di ko bàyyi xel ñu yëg ne maam Ibrahima alayhi salaam mii ñooy roy moom day ngëm yàlla moo taxoon mu def ko ngëm yàlla waaye du woon tiitar de defu ko woon ngir mën naa ko am naa ko defu ko woon ngir tiitaru ca mais da ko doon def ngir lan wut yàlla ndax dañ ko tuumaal ci dafa bëgg àddina dañ ko tuumaal que dafa bëgg alal dañ ko tuumaal que li ko yàlla jox ci alal ak ci garaatu nubuwa c'est normal mu mel nii ci yàlla ndax dara manqué wul mu wan leen ne leen nag lii ngeen gis mu tege ci sama loxo di am sama ginnaawu loxo la nekk yëguma ko yàlla dong nga fees ci sama xol waaw ci la reyee li mu am lépp ci jur ñu di ko yéem nag ne kii ndeke wérul parce que jàpp ñu woon ne alal ju toll nii ci ay gàtt nit mën na koo am saraxe ko ngir yàlla mu saraxe gàtt yépp ngir baatu yàlla bu mu dégg nu di ko tudd ci la leen tontu ne leen man de li ma xam mooy ñun fii bokk na ci li gën a foor ci ñun mooy am doom bu góor ñépp a koy ndamoo ku ko am da ngay defe ne sa àddina dara desutu ci ndax lu bare looy waajal ci sa àddina ci nga koy def mu ne leen bu ma ko yàlla xéewale woon ma jox ko yàlla àddiya waaw yàlla téye kàddu ko jox ko doom bu góor ba heure ba jot mu ne ko jot na de Ibrahim jël doomam natteeg ngëmam yëg ne doom ja pesewul ngëmam mu jël doom ja tëral di ko rendil yàlla ndax moo waxoon ne na mu def gàtt ya bu doon doom bu góor it noonu la koy defal yàlla jox ko mu dem ca munaa fa nii rendee gàtt ya di ko rendi yàlla ne ko baax na qad sadaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin yaa Ibrahim qad sadaqta ru'ya loolu rëy na ci maam Ibrahima alayhi salaam teg paaka bi di dawal paaka bi bañ a dagg mu rëccu waaw ne li nam ma dox digganteem ak li ko yàlla sant lu mu riisaat yàlla woo ko ne ko yaa Ibrahim waaw ey Ibrahim baax na qad sadaqta ru'ya man soxlaaw ma ndawal soxlaaw ma sa bakkanu doom dama doon wan àddina ne leen ñoom li ñu rëyal ba seen doom ak seen alal moo leen gënal yàlla yow bokkoo ci ñoom lii rek laa doon wan àddina parce que dañ la tuumaal ne sa alal ak sa njaboot a tax waaw maam Ibrahima doom ju mu am yonent la sëtam yi yonent lañu loolu kenn mësu ko am ci àddina moom kenn képp la ko yàlla defal nit koo xam ne loo jur yonent la li nga jur ku mu jur yonent la ñu tuumaal ko yàlla ne li waa àddina teg tuuma ci yow laa la bëgg a setal ci ñoom ba ñu xam ne man li ma xam ci yow ba tax ma jàpp la xarit maa ko xam mooy maa xam ne maa la gënal àddina ak li ci biiram maa xam ne maa la gënal njaboot maa xam ne maa la gënal alal ji nit ñi teg seen bët te loolu kenn mënu ko firndeel ku del man te firndeel nga ko mooy sow nan sa alal nga jox ko yàlla ñu soow sa doom bu góor bi ñëpp di ndamoo nga jël ko jox yàlla waaw ne dese woo dara ñoom ñëpp ñu nangu ne Ibrahima moom ngëmam kenn dootu ko dab waaw ngëmam kenn dootu ko dab wattabi millata Ibrahima hanifan kon maam Ibrahim tegu ko woon ci tiitaru mi ci ngëm yàlla la ko tegoon sunu borom ne ko qad sadaqta ru'ya la nga géntoon wéral nga ko tey ndax da nga géntoon yàlla ne la rendil sa doom gént de yàlla ne la rendil sa doom nga ñëw dëggal gént googu waaw inni ara fil manami ani adbahuk ne doomam dama gént yàlla ne naa la rendi doom ci ne ko papa ifal ma tu'maru waaw defal li la yàlla sant nga xam ne seen niveau kawe na ñoom ñaar ñëpp waaw kon àddina xam nañ ne maam Ibrahim ngëmam dara wecciwu ko ci àddina léegi nag mu des yow mi koy def da ngay natt sa ngëm lu la yàlla jaral ci sa àddina parce que itam sa tabaski mu rëy mi dëgg la tiitaru ci wax na jënd naa xar mu rëy jaral na ma mais xar mi yaa koy lekkaat kooku boo ci defoon 1 million tamit min ka ilayka rek la waaw min ka ilayka rek la léegi nag mu des yow li nga xam ne da nga koy rendi lekkaat ko ak li Ibrahima naroon na rendi sànni xam kenn du lekk sa doom kenn du lekk sa doom walay wan ne yàlla rek la doon jox
waaw léegi nag mu des yow sa jëmm ak sa njaboot ak sa alal fu la yàlla toll loolu mooy xaqiiqatanu tabaski mooy nit ki yëg ne ngëmam tey ci àddina amul lu mu ko war a peser ñu koy gam-gamle ak loolu bu yàlla soxlaa lépp ñàkk foofu la ñu toxalee tabaski ñun andi ko ci côté folklore bi dëgg la parce que am na sañse am na lekk lu neex yooyu yëpp am na waaye loolu après la mooy sañse bi mooy ginnaaw bi ñu nattee sa ngëm ba yëg ne réussite nga yàlla may la feet nag yàlla may la feet ne la léegi bokk nga ci sama jaam ñi nga xam ne seen ngëm ëpp na àddina waaw ne la sañseel ñëw ma teral la ndax at mi nga dofis ci li may nattee ngëmub jaam ci àddina ñun aspect boobu daf ñu rëcc ñu jël aspect bànneex bi rek bu mu rafet yeeg xar yu duuf yeeg baax na waaye loolu deuxième étape la moo tax sharia santu la sax sa tabaski nga lekk ci par force non danaan rek bés bi bul woor ku mu neexoon nga rendi sa tabaski jéggi ko dem añee laax am na mag ñu ko daan def rendi seen tabaski jéggi togg laax lekk xam nga kooku buy jënd xar nañu waxan si dëgg bakkanam bi taxul ku mën a rendi xar togg laax ci bëccëg bi añee laax xam nga ne bi ngay rendi xar mi sa biir bi taxul te am na ci ñun nag ñoo xam ne nii moom rendi xar moom te lekk nu ci moom xaru la kon li muy tegtale rek mooy fokk ci ñu bàyyi xel ne niveau tabaski jéggi na fi ñu ko teg looloo tax nag mu mujj diis gan waaw mujj diis gan dëgg la sharia moo ne utal mbubb mu bees mais dana la boo ko amul sa mbubb mi nga amoon fóotal mu set rek fóotal mu set jeex na fóotal mu set nga dem jullee ko ngir lan teeru ji ak taataan yiw wa yàlla di joxe ca jullikaay ba gàtt bi itam tuur gi ngay tuur deret mooy tiyaaba ji mais du lekk gi nga koy lekk waaye deret ji ngay tuur ngir yàlla mu leer leen ne lii lu rëy la ci yow nga dindi ko ci sa bopp loolu la parce que nag xar yombul ñëpp nag bu dee dëgg rek yombul ñëpp kon c'est-à-dire loolu am na lu mu toll ci yow nga rendi loolu te yàlla rek tax nga rendi ko te yàlla rek tax loolu mooy tabaski bu ko defee nag la ca des moom dimbalante rek la war a doon waaye woyofal gi daal mooy toujours ñu bañ di concentré wu ci xar lañ war a tabaski fi ñu tuddee xar foofu la ñu tuddee bëy fi ñu tuddee bëy foofu la ñu tuddee xar mu jigéen sallallahu alayhi wa sallam dane ku mën a am xaaf mu góor moo gën ku ko mën a am mais mu ne boo ko amul mën nga wut bu nu tàpp parce que souvent prix bi mooy gën a suufe mu ne boo ko amul mën nga ut bu jigéen ndax li ci ëpp prix ba mooy gën a suufe ba léegi soo ko amul mën ngaa ut bëy bu góor kon kay benn rang la rek ñoom ñëpp a yab soo amul bëy bu góor mën nga ut bëy bu jigéen léegi nag mu des ñun ñu supprimer bëy ak xar di ut xar yu góor kese mais loolu day tax xar yi gën a cher boo demee ci dalal yi doo fa gis ay xar yu jigéen parce que dañ jàpp ne kenn waru ko tabaski doo fa gis ay bëy te daf fa war a am ndax ñi bëgg a jënd bëy jënd seen bëy waaxu dugal seen kër bu ñu julli jee ba ñëw rendi añ seenu añ jàpp seen jàmm ñu bëgg a rendi xar mu jigéen rendi seen xar mu jigéen parce que loolu la ñu am te wallaay boo ko doyloo te gëm ko def ko te yàlla dong tax ka rendee xar bu tiitaroo ca xar ma rek nga ëpp ko tabaski moo tax mbir mi daal na yàllaawe nañ ci bañ a tiitaru ndax du tiitar ak jaamu yàlla la ku ko yàlla xéewale yàlla defal na la xéewal sant ci yàlla yëg ne sa téeméeri moroom wala ay junni ñàkk nañu ko te xëy na mën naa am la tax ñu ñàkk ko defuñu ko nga war a sant yàlla bu baax fasaat sa jom sa diggante ak sa boroom ndax xéewalal na la lu mu xañ ñu bare nga war a daj ci moom loo dul daj ci kenn bu ko defee nee na yooyu ñu bàyyi ci xel beneen bi ci des mooy nu dimbalante àddina bu dimbalante amoon wallahi kenn du sonn li fi nekk doy na sëkk dafa féete boor rek dañ ko jale côté maanaam dañu déggul caxu joxe alal ak dimbalante
waaye ku mën a denc alal ren ba déwén sa dëgg-dëgg xam nga ne mën nga dimbali nit ñu bare ci jamonoy xat-xat te na gis nga nit boo koy dimbali na ko soxla nit boo koy dimbali na ko soxla maanaam période ba nit ña soxlaa foofu la ndimbal neexee te ku ne xam ne ne période tabaski nit ñi soxla nañu de nit ñi soxla nañu de waaw foofa la ndimbal neexee foofa ngay bett boroom kër defal ko ndimbal mu wër di la ñaanal ba ay rongoñam di tuuru parce que xam na fi nga ko fekk moom même bu la ko waxul loola nag boo moytuwul sax mën na wat sa jaamu yàlla moo tax ku ci yàlla mën loo koo tane ku nekk dimbali ko rawatina période ba nit ña soxlaa ndimbal mooy période bu toll nii mooy nit ki di bëgg lu mu sagale njabootam bëgg lu mu terale njabootam te amu ko waaye yàlla dimbali ko ba mu def farata boobu non seulement am nga tiyaaba waaye ñaan ya mu lay ñaanal yàlla te ñaan ya di ñaanu xol rekk bu dalee boo moytuwul nga rëcc ba faw moo tax dimbalante boobu tamit ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te boo toogee ba mu neex rek sa xel dee ko sànni ci ñi ko ñàkk loolu mooy faree ni nit ba du bew parce que alal ak bànneex li tax muy bewloo nit dafay neex ba boo ciy nekk da ngay yëg sa bopp waaye heure bu la seytaane yëgalee sa bànneex dawalal sa xel ci ki ko amul nga rus waaw nga rus te xam ne la ko xañ xam nga ni diw mi ma xam jàmbaar la lu tax amul yàlla la te yàlla moomu moo la jox waaw nga rus caa ndam su ko defee nee na yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel beneen bi ci des mooy état bi na ci def effort bu baax mën nañu fexe ba li ñuy dundalee xar yi nekk ndimbal ci yarkatu xar yi mu woyof ba nit bu jëndoon xar yar ko ren ba déwén la mu ca fare mën caa génn waaye la nga fare ca xar ma boo ko tegee ci marché bi doo gis ku la ko fay parce que nit ñi amuñu ko walay wan ne lan ca doon def moo bare loolu nag ndimbalu état mooy mu fexe ba subvention bi ci wàllu woowu lépp lu xar yi di lekk ñu fexe di ci def alal ba nit ñi mën di yar ak jur beneen bi ci des mooy mu sécuriser leen barab yi ni yaree ak jur waaw ñu sécuriser ko moo tax àll bi sax kenn mënatu la yar jur xar moo yeew nu yeewi ko gétti goo teg ñu buub ko yóbbu te ki koy jël si fetalam lay indaal boo ne bëree taal sa torse mu teg la fetal nga delluwaat ci biir mu buub lépp ñëpp dem ci àll bi xam nañ ko kenn talatu faa yar ay xar te dañ lay bàyyi nga yar ba mu baax ñu doog a yegsi te risque la nga jàkkaarloog ñoom mais loolu responsabilité état la foog ñu bàyyi xel wàllu sécurité bu baax ba nit ñi mën di yar ay xar ba tabaski bu ñëwatee lu mel nii ban ñu dal xel moo mënul nangu chaque année Sénégal di xaar Mali indi xar nañ ubbi frontières yi pourquoi Mali di indi xar nanu fexee ba mën a góorgóorlu ci càmm bu nu ko defelee askan wi rek lu bare mën na fay ci wàllu tabaski su ko defee ñu ñaan yàlla nag yàlla na ko yàlla yombal te buñ ko defee yàlla na barkeel beneen bi ci des mooy julli gi sunna waajib la ku ko mën na nga ko def moo gën fekkee ñaari rakka ya julli gu am doole la ñu bàyyi ci xel waaw bañ a topp rek li la neex ci tabaski mooy yow sa mbubb ak sa xar déedéet demal nga jooxe ji sunna ba bi ci des mooy sa gàtt boo ko mënee rendil sa bopp baax na boo ko mënul rendi ku la rendil baax na l'essentiel na nekk sa santaane rek ndax am na ñoo xam ne mënuñu rendi loolu day am waxuma mënuñoo rendi mais seen xol moo leen mayul ñu mën a tiim dara di rendi loolu dafay am ci ay nit waaw dafa am ñoo xam ne seen xol moo yegg foofu waaw buy rendi itam soxlawul njaboot gi di jàpp ci ginnaaw comme niñ koy defee ci aada bu njëkk da nga daan gis borom kër guy rendi soxna yi ñëw jàpp ci ndigil ñu ne parce que da leen di yóbbaale non nga wut ci ndigil jaamul koo xam ne demul mi ngi taxaw nga jàpp ci ndigam ni yéen ñaan ñëpp kenn demul waaw c'est-à-dire ci yéene rek la lay yóbbaale waaw moom borom kër gi day yéene ne tabaski mi pour waa këram yëpp la loolu rek lay yéene tabaski mi du pour boppam am nay soxna am nay doom pour waa këram yëpp la yéene boobu la ñuy wax ne day yóbbaale mais pas que ñu teg seen loxo ci ndigg li mu sëgg pour mu yóbbaale leen non su ko defee moom it mu bañ a fàtte wax bismillah waaw kuy rendi nga bañ a ndax sharia kat booy rendi te waxoo bismillah lu xar ma baax baax dootoo ko lekk médd la ko sharia di tudde ndax tudduñu ca yàlla
beneen bi ci des itam mooy boo rendi lu mu gàtt-gàtt ñett yii moom na dagg mooy ñaari sidit yi ne ci pegg bi ak put gi ñett yooyu bu daggee su xar mi deewee bu jógee bu bërbëree fu lu mën a def sa rendi mët na léegi bësal rek ba mu sedd moo ci des mooy li gën a néew ci rendi soo mënee nag nga dammaale doq gi ndax dana tax du am kàttanu di jóg waaye rendi dëgg même bu yax ba dammulit nga dagg sidit bii jaar ci pegg bi mooy sidit yi nga xam ne ñooy envoyé deret ji ñoo gën a bëri deret moo tax booy rendi booy ñàdd da nga koy naj ndax boo ko najul boo daggee deret ji day sereti ki lay téyel foog mu bës foofu bloqué deret ji ba du génn benn bi côté ndeyjoor lay nekk benn bi ci côté càmmoñ mais kii rendi da koy làmb ba daj leen mu xëcc leen xaw leen a dajale ci kanam poñe ko nag bi ci des mooy put gi mooy boli gi ngay gis nga xam ne li ngay nooyi yépp ci lay jaar mu mel ni li ngay lekk fa lay jaar or ko du li ngay lekk mais li ngay nooyi la mooy put googu ñaar yee la ñuy tuddee aw daaj bii mooy tudd xulquum kii rendi ñett yooyu bu ko visé ba mu dagg rek direct paaka bi day yem ci yax bi yem ci articulation bi su bësee bopp bi sax day damm déjà léegi nag loolu moom mooy rendi bi matale waaw moo tax yonente ne paaka bi nay ñaw ndax rendi bi gaaw ndax dee dafa metti ba defee yooyu ci des nag ñu ñaan yàlla mu nangul ñu ko yeneen yi ci des mooy baalante ak yeeg ya ca aju yooyu moom jarul sax di xaar bésu tabaski donte ñun am nañu aadawu korite tabaski koor ak laylatul qadar ak lépp dañuy baalante ak baax na parce que ak yi moo bare ñun li ñuy tooñante moo bare koo xam ne boo añee yaa ngi ci deru gor yi boo reeree yaa ngi ci deru nit ñi boo ndékkee yaa ngi ci deru nit foo toog yaa ngi ci der yow ci jégalu rek nga war a def waaw ñi ci des ni ci alali jàmbur yi waaw noo ko amee nag yaa xam ci tappale yaa xam ci naxaate yaa xam ci force yow baalu àq moom da nga cee war a dëkk te ñun loolu moo ñuy dal su ko defee yooyu yëpp nag yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysiir yàlla na ko yàlla yombalal ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah